يا رب إني تبت من كل ما مدى عني المهيب لو وفني ذنبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الذي لا ينفع فيها مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. mbokk yi gannaaw ba ñu jullee ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi waaye itam ci mbooleem réew yi ko wër waaye itam di sant bu baax télé bi nga xamante ni teew na fi tey muy BLD TV ñu ngi leen di sant bu baax ci dalal gi ñu dalal waaye buñ ci tuddee rek Baylaat Jóob mu mën a yóbbaale ñu des yépp waaye ñu bañ a ñëw tàmbali jotaay bi ñu jox ndongoli Cheikh Sarr mu jàngal ñu lenn ci aaya alxuraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. kon incha allah nu jox al ustaas Modou Mbaye mu daadi nuyoo. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu waaye di leen ziyaara waaye di jiital ci nuyu bi alxalifa al-aam li tariqati al-muridiya muy cheikh Muhammadul Muntaqa radiyallahu anhu waaye itam di saaraan ba ca Tiwaawan di nuyu alxalifa al cheikh Abu Bakar Mansuur Si waaye di ko ñaanal lépp loo xam ne naan la ko ci liggéeyal Cheikh Alxaaji Malik Si yàlla suñu boroom kartanal ko waaye tag ko loxo dimbali ko ba mu mottale naal bu wee waaye itam di nuyu bu baax ñi ñu dalal ci jotaay bi muy waa télé BLD TV nga xam ne ñoom lépp luy yëngatu ci wàllu xam-xam rek boo leen fa dakkee fekk leen fa kon buñ ci tuddee suñu jëwriñ Baylaat Jóob rek mu mën a yóbbaale ñi des waaye di wéyal nuyoo bi di nuyu soxna Jeynaba Mbay mi ñu seqal jataay bi kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah. sëñ Modou kàddu yi am na solo kon bu ko defee sëñ Modou bu ñu bëgg a xam yow yaay kan ak fan nga jàngee loolu daal moo ñu yitteeloon ci sa jëmm nga leeral ñu ko. jërëjëf soxna Jeynaba laaj bi am na solo kon buñ doon xamle sëriñ Modou rek ci gàttal dañuy wax ne muy taalube waaye jaam buy feey ci yërmande boroomam xam ne mu ngi dëkk village bi ñuy wax Kerseek xam ne digganteem ak Bambey juróom bu juróom benn kilomètre la waaye muy dëkk boo xam ne ba ñu ko sosee ba tey ay kenoom yépp
wàllu diine la mooy dëkk boo xam ne lépp loo xam ne diine gërëmu ko du fa am mukk muy ay caaxaan waaye di lu mel ni ki damye football musique amul lenn loo xam ne day am ci dëkk boobu di Kerseek waaye Kerseek di dëkk boo xam ne jaamu yàlla lañu xam jàng waaye itam ak dimbalante nga xam ne doy na ci firnde rek bés bu nekk la fay jóge ci ay taalube waaye ay élèves di jàngi waaye di dox juróom ba juróom mbenn ci ay kilomètres di sàkku ji xam-xam ñaari biis sax attanu leen kon loolu rek doy na firndeel ne Kerseek dëkku diine la waaye diine joojee da kaa judduwaale te mag ña ko sos ba tey loola mooy dox ba suñu jamono jii nga xam ne dëkku xam-xam la gon ci dëkk boobu ci la taalube bii di wax ak yéen soqi ko waaye itam dale fa am njàngam ci école bu ñuy wax Mahad Cheikh Jibril Faye nga xam ne mooy école ba nekk ca Kerseek foofa la doore samam njàng waaye doore ko ci sàng bu baax yàlla na ko yàlla sunu boroom yërëm jéggal ko xaare ko aljana muy asayid al ustaas Moustapha Mbay nga xam ne jëmbat na ca dëkk ba loo xam ne dootu far bu mukk bu ilaa yawmi diin kon yàlla sunu boroom di wéy di sëmbërtal ci kawam joojee yërmande waaye itam di ko fay mbooleem ku fa jàng alifun wala baawun waaye itam bam fa jógee jàll fi ñuy wax al ashhar Bambay waaye di ci profito di nuyu al mudir Othman Sarr muy nit koo xam ne itam ku jox yitte xam-xam la rawatina nag jox bopp waaye itam jox yitte waa village de Kerseek ndax xam na seenu tolluwaay ci xam-xam waaye seenu tolluwaay ci ak jaamu yàlla kon ñu ngi koy sant bu baax école boobu lañu jaar def fa suñu marxala i'dadiya bañ ca bawee ko wee dem école bu ñuy wax école Cheikh Ibrahima Serigne Saliou Mbacké ñu gën koo xam ci santar ba nga xam ne foofa lañu jànge ba am bac ci mudir bu woyof waaye bu yaatu di almudir Babacar Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax waaye jamono jii ka fa nekkati mudir mooy asayid Hassan Kane kon yàlla na leen yàlla suñu borom gën a dëgëral gën leen a teg loxo ba lépp lu ñu naal ci liggéeyal lislaam ci liggéeyal diine waaye ci liggéeyal Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu anhu ñu mottale ko waaye na gën a rafet gon kooku mooy Serigne Modou Mbay nga xam ne jamono jii mu ngi continuer am njàngam ci université Cheikh Ahmadul Khadim bi nekk ci Touba nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa moo ko taxawal waaye muy université boo xam ne ku fa jaar rek doo ko rëccu ba mukk len kay mooy ki nga xam ne jaaragu fa moom rek mooy am naal ngir yàlla sunu borom defal ko tawféex mu jaar fa waaye di saaraan di nuyu kilifa ga ka ko jiite muy Cheikh Ahmed Badawi Mbacké waaye di nuyu Cheikh Lamine Gueye nga xam ne mooy recteur ba waaye di nuyu mbooleem képp koo xam ne nekk na ca waaye di nuyu suñu jiitu kulliya amidu kulliyati dirasat al islamiya wal arabiya muy asayid ad docteur Abdul Ahad Lo waaye di saaraan di nuyu suñu baay waaye suñu royuwaay ci yoon wi ñu nekk muy ad docteur Abou Madiane Souaïbou Thiaw nga xam ne bu ñegsee fii rek gannaaw yàlla suñu boroom loxoom génn ci waaye di nuyu waale itam ad docteur Cheikh Ndiaye waaye di ñaan yàlla suñu boroom defal leen tawféex ak taysiir kon buñ doon bëgg a xamle jëmm ji rek kon mën nañoo yem foofu jërëjëf. am na solo bu baax a baax kon bu ko defee rek nu xuus ci jataay bi tey nag li waral sunu jataay mooy dañoo ñëwoon ngir indil leen waaye présenté leen téere boo xamante ne nii Serigne Modou bind na ko ci xam-xam bu nuy woowee balaaxatul arabiya waaye mu dippee ko lawaamiul azhaani fi jamaliyatil balaaxa rindal xutubi alxaaji Malik Si ibnu Usmaan kon bu ko defee
oustaz ñuy laajte ba xam ndax téere bi ana lan moo tax nga bind ko ak téere bi tur wi ana lan moo tax nga tudde ko jërëjëf soxna Jeynaba ci laaj bu am solo bi muy laaj boo xam ne képp kuy bindkat rek képp kuy gëstukat war nga ko mën a bàyyee xel muy tànnal ab téere aw tur nga xam ne téere bii muy lawaami'ul adhaan fi jamaliyaati albalaagati inda alqutbi alxaaji Malik Si ibnu Uthman téere bi nag amoon na beneen tur njëkk muy am bii tur nga xam ne tur woowee moo ko topp ba ni téere bi pare doon ñu xool ne tur woowee kat dafa woyof ci téere bi ëpp na loolu solo si ëpp na loolu waaye njëriñam ci doomu aadama yi rawatina ñi sàkku xam-xam ëpp na loolu waaye ñu def noonu sensé tur woowu ba tippe ko tur wii di lawaami'ul adhaan nga xam ne tur la boo xam ne ku ko ne jàkk rek ku xool téere bi gis tur wi war nga xam ne li nekk ci biir téere bi kat kenn waru koo umpale rawatina koo xam ne day sàkku xam-xam te itam nit booy bind mën nga teel a tànn sa turu téere mën nga bàyyi ba bind ba pare doorat wër téere bi nga xam ne tur bi nga xam ne dina méngóog téere bi ngay bind nga xam ne moom moo ñu dal ci téere bii bind nañ ba pare door a mën a sensé tur wi ndax tur wiñ ko joxoon dafa woyof téere bi moo ko ëpp doole ñu sensé tur wi tudde ko lawaami'ul adhaan nga xam ne képp ko liir dina jëriñu waaye dina ci jële xam-xam boo xam ne du ko reccooti mukk kon loolu moo tax ñu jël tur wi di lawaami'ul adhaan dippe ko téere bi nga xam ne ñu ngi ko bind ci waaye sukkandiku ci ay mbind sëñ alxaaji Malik Si radiyallahu anhu ay woyam waaye ak i xasiidaam yoo xam ne ci lañu jaar boo di indi téere bii nga xam ne ñu ngi ñaan yàlla suñu boroom mu barkeel ko kon loolu moo waral ñu tànn tur woowu tudde ko téere bi. sëñ Modou leeral yi am na solo kon bu ko defee sëñ Modou bu ñu bëggoon a xam téere bi lan moo ne ci biir ñi nga xam ne dañ koo gis rek te liiraguñu ko boo ñu bëggoon a tënkal lan moo ne ci biir téere bi ak itam ban méthode nga jaar bi nga xam ne dangay bind téere bi. jërëjëf soxna Jeynaba ci laaj bu am solo bi muy laaj boo xam ne kenn mënul présenté téere te tuddoo ko waaye dañ ciy profitoo rek di junjaale li nga xam ne moo ñu poussé ba ñu bind téere bi nga xam ne li ñu poussé ba ñu bind téere bi am na loo xam ne gémmiñ mën na kaa wax waaye am na loo xam ne mënees na kaa junj waaye am na loo xam ne gémmiñ du ko wax kon téere bi li ñu poussé ba ñu bind ko mooy ñu nekkoon ci benn jafe-jafe lañ koy mën a wax ci zahir boo bërëm téere bi xitlee ñu ca jàppale ñu ca muy xat-xat la boo xam ne jaaxalal nañ ci lool boo dem ba mujjanteelu mbir ma waaye gis ne am na lu xew muy ci bind téere bii mooy Seex Alxaaji Malik Si jàpp na ci jafe-jafe bi te loolu du lu ñuy wax ci kàddu lool mbirum xol la kon loolu daal ma poussé woon moo taxoon ba ma bind téere bii waaye jubluwaale ci itam tasaare ay mbindam tasaare xam-xamam waa Sénégal xam kan mooy a Cheikh Alxaaji Malik Si ci ak jàmbaareem waaye itam ak manam waaye itam ak sàmmam lii di luga al arabiya te mooy làkkuk arab nga xam ne képp koo xam ne bindkat nga rek war ngaa jóg waaye takku ngir gëstu ay mbindam xool li nga xam ne moom la làmboot kon tey buñ doon wax lan la téere bi làmboot ci gàttal téere bi am na ñetti ba ñeent ci ay fusul nga xam ne bi ci njëkk gannaaw ba ñu defee suñu muqaddimaat nga xam ne mooy lu mel ni ihda asukru wal irfan waaye itam def suñu muqaddima def nañ séddale nañ téere bi ci ñeent ci ay buntu bi ci njëkk ñu ngi wax ci kan mooy
sëriñ alxaaji Malik Si aalim al allaama boobee al aalim as suufi boobee moom mooy kan nga xam ne ku yër téere bi rek di nga ko fekk. waaye itam ci biir buntu boobu wax nañu ci itam moom asay alxaaji Malik Si ban relation ak ban alaaqa moom la amoon digganteem ak xam-xam bi nga xam ne mooy balaaxa ban relation la sëñ bi amoon ak xam-xam bii di balaaxa nga xam ne relation la boo xam ne bu dëgër la boo xam ne tax na muy nas ay woyam waaye di ko topp waaye di ci jaar ci xam-xam boobee ngir jàllale ko nga xam ne ilmul balaaxa di xam-xam boo xam ne képp kuy sàkku xam-xam moo xam lu mu mën di doon ci làkku arab mënoo ko bàyyi ginnaaw. waaye ñaareelu bunt bi ñu ngi ciy wax li nga xam ne mooy benn xaaj ci xaaji balaaxa te mooy ilmul maani nga xam ne xam-xam la boo xam ne moom moo lay jàngal naka ngay toftale say baat waaye itam naka ngay mën a génnee dara ci sa wax te teewut wax ji mën a leer waaye naka ngay mën a yokk dara ci sa wax loo xam ne bu ci nekku doon it wax ji mën a jag waaye loolee nga ca yokk da koy yokk li ñuy wax cafka waaye da koy yokk qiima gon loolu mooy buntu bu ñaareel nga xam ne boo buntu yaatu na lool moom mooy jàngale yu bari ci mabaxisu ilmi al maani lu mel ni al musnad axwaalul musnad ak al musnad ilayhi waaye itam al muallaqaat waaye itam lu mel ni ki al qasru nga xam ne ay buntu ay mabaxis yu yaatu la nga xam ne buntu bu ñu indi rek dañu koy xaaj ci ay mabxas xam ne bii mabxas day wax ci bii mawdu bii mabxas di wax ci bii mawdu bii di wax ci bii noonu lañ ko toftale nga xam ne téere bi ku ko yër rek doo am benn problème ngir comprendre waaye ngir fëhmu lépp loo xam ne lamboo na ko. buntu bu ñetteel bi ñu ngi ko dippee ilmul bayaan nga xam ne mooy xam-xam bi nga xam ne mooy may nit ki mu am kartan ngir mën a jël benn wax mu jaarale ko ci ay yoon yu bari mën na koo jaareel ci niroole ko mën na koo jaarale ci benn baat remplacer ko waaye mën na koo nirooleel ci indi benn wax rek am luñ cay déggee xam ne loolu la buntu boobu lamboo mel ni ki tashbih waaye istiaara waaye itam alkinaaya xam ne ay mabaaxis la yoo xam ne ñu ngi ci buntu ñetteel bi nga xam ne ku ko yër rek di nga ci jëriñu incha allah bu fekkee buntoob ñeenteel bi nag moom la ñu dippee ilmul badia nga xam ne xam-xam la boo xam ne dafa dab si ilmul balaaxa nga xam ne abdullahi ibnul muxtas moo ko sos waaye daf ko xam-xam boo xam ne day moom boppam ñu mën kaa wañaale ci xam-xami balaaxa nga xam ne xam-xam la boo xam ne ñaari mabxas la am lu ñuy wax al muxsanaat al maanawiya nga xam ne ay rafet la yoo xam ne dañuy nekk ci maanaam baat bi baat bi waaye beneen mabxas bi muy ay yoo xam ne day nekk ci jëmmi baat bi mooy ci kawam mooy lafsu baat bi nga xam ne buntu boobu nekk na buntu bu yaatu boo xam ne téere yu mujj boo ci dugg rek daanaka indiwut lépp waaye yàlla suñu boroom dimbale nañu waaye kartanal ñu bu téere bii di lawaamiul ashaan ñu indi ci boob li ëpp ci li nga xam ne ilmul badi lamboo na ko moo xam al muxsanaat al maanawiya moo xam al muxsanaat al lafziya waaye téere bi itam ñu tëje ko ci xaatima boo xam ne ñu ngi cay wax ci suñu lot ndax doomu aadama motut lépp lu mu sumb rek bu ca yàlla suñu boroom tegul loxoom loolee mën naa ñàkk a sotti te du sotti gon yàlla suñu boroom jàppale nañu ba ñu sottal ko waaye itam ki ko doon def ni ku ndawe koo xam ne amagut ñaar fukki at ak juróom ak dundam mu ngi toll ci ñaar fukki at ak ñaar ak ñett nga xam ne yàlla suñu boroom teg na ko loxo dimbale ko bu mu indi lu mel nii nga xam ne téere bi rek ku ko gis rek gis jëmm ji rek nga xam ne lii am na lu mu làmboot ci xam-xam waaye itam ci lépp loo xam ne kii sàkku xam-xam rawatina kii gëstu mën na ko cee ame waaye nag yoon wi ñu topp ngir bind téere bi yoon la woo xam ne ñu ngi koy wax al manhaj at taarixi wal manhaj at taxlili
wal wasfi nga xam ne bépp shawahid bépp misaal boo xam ne jëfandikoo nañu ko ci waxi sëñ alxaaji Malik si radiyallahu anhu dañu koy taxlil tas ko ne la sëñ bi kat waxam ji am na balaaxa bi fii la nekke waaye tasal la balaaxa boobee ba nga xam ne balaaxa bi kat nukta balaaxiye ci baat bii la nekk wala ci jumla bii la nekk wala ci ibaara bii la nekk xam ne day téere boo xam ne ku ko yër rek doo am benn jafe-jafe ngir comprendre li nga xam ne ngir fahmu li nga xam ne moom la làmboon kon yoon woowu la ñu jaar bu gaaral téere bii muy yoon woo xam ne njëkkuñu ci am na ku ci njëkkoon di suñu ustaas muy ad docteur Abdul Qadir Jili Jan nga xam ne jaar nañ ci ay yoxoom ba yegg si fii xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon encadré téere bi ba mu yegg si fii nga xam ne manhaj la boo xam ne ci moom laa ko roye waaye nag man maay ki nga xam ne maa ko njëkk a def ci tariqa at tijaniya xam ne man maa njëkk a utiliser bii manhaj bii yoon ci wàllu xam-xam ci mbooleem xasida yi nga xam ne Cheikh Alxaaji Malik si bind na ko ci méthode bi waaye roye ko ci sama ustaas yàlla na ko yàlla sàmm taxaw ko muy ad docteur Abdul Qadir Jili Jan kon loolu moo nekkoon li téere bi lamboon waaye itam manhaj bi nga xam ne yoon yi nga xam ne ci laa jaar boo gaara téere bi jërëjëf. kaddu yi am na solo te leer na naññ kon ñu ñëw ci beneen tomb rek al ustaas bu ñu bëggoon a xam ana yan bërëb la téere bi disponible maanaam bu ñu bëggoon téere bi ci yan bërëb la ñuy dem ci biir réew mi waaye itam ak ci biti réew mi. jërëjëf soxna Jeynab laaj bi am na solo waaye di laaj boo xam ne mën da ñàkk ñu rotal ko te mooy téere bii di Lawaami'ul Adhaan képp ku ko bëgg rek bëgg koo yër ci yan bërëb waaye naka ngay def ngir yër ko ba mën cee jot nga xam ne loolu tax na ñu programme yan palaas yoo xam ne fii ak ay fan yu néew ku fa dem rek di nga fa fekk téere bi lu mel ni ki Louga am nañ foofu foo xam ne téere baa nga fa lu mel ni ki Dakar waaye lu mel ni ki Diourbel lu mel ni ki Touba lu mel ni ki Bambey lu mel ni ki Tivaouane xam ne foofa la téere bi dëkk waaye itam mbooleem dëkki Sénégal rek ku soxla téere bi mën nga ko jot ci lu yomb waaye itam waa bitim réew boo fan yi rek am na ñu may laaj téere bi te nekk bitim réew waaye am nañu solution boo xam ne ci la ñuy jaar ngir jot téere bi to du yàgg incha allah kon ku soxla téere bi rek mën nga koo fekk ci palaas yooye xam naa technicien bi dina dugal numéro yi nga xam ne ku ci woote rek dinañ la gindi ba nga mën a am téere bi waaye te doo am benn jafe-jafe kon soxna Jeynab ku soxla téere bi rek incha allah dina disponible. gannaaw ba nga ñu leeralee ci yan bërëb la ñu mën a amee téere bi dañuy ñëw ci beneen tomb rek Sëriñ Modou comme yow gëstukat nga en tant que gëstukat ndax yaa ngi jànkonte ak i jafe-jafe boo bëggee bind téere wala ndax tamit soxla woo nga koo xamante ne nii wala ñoo xam ne dinañ la mën a jàppale ngir gëstu yi mën a jàppandi ndax gis nañ ne du téere bii rek nga fi bind nga fi yeneeni téere kon dina yellu ñu laaj ndax am na ay jafe-jafe waaye itam laaj ndax dina soxla woo ñoo xamante ni dañ lay jàppale. jërëjëf soxna Jeynaba ci laaj bu am solo boo xam ne mooy su ko ñàkk a laaj képp koo xam ne gëstukat nga waaye képp koo xam ne bindkat nga comme ni nga ko waxee bindkat moom mënul ñàkk di jànkoonteet ak ay jafe-jafe ci yoonam bi mu topp ngir gëstu nga xam ne yoonu gëstu di yoon boo xam ne yoon bu metti la metti bakkan waaye yoon bu metti la metti yaram ak yeneeni mettit yoo xam ne képp kuy bindkat rek yaa ngi koy jànkoonteet ñun nag yàlla suñu boroom defal nañu xéewal waaye barke bi nga xam ne téere bi lamboo na ko di Lawaami'ul Adhaan tax na am na yenn jafe-jafe yu bari yoo xam ne yàlla suñu boroom muccal nañu ci ndax ñun dañoo yëg ci suñu biir ne téere bii bi ñu koy bind rek
am nañu ndimbal goo xam ne moom la ñu àndat ndax téere bi ku ko gis rek nga xam ne mu ngi toll ci 300 xët ak ñeent fukk kon loolu du téere bu ndaw du téere boobee ñu ngi ko bind ci mennam at rek lañu ko bind ba mën kaa gaaral kon loolee képp ku xalaat rek xam nga ne téere bii gon am na lu làqu ci ginnaaw waaye am na barke boo xam ne moo topp ki nga xam ne moo ko doon bind ba mu yàlla suñu boroom dogal mu sotti xanaa tudd rek yenn yoo xam ne loolu sax du ay jafe-jafe waaye kiy bind mënu koo ñàkk a jànkoonteeg lu mel ni ki ñàkk ay matériel lu mel ni ki machine ndax bind moom ku ko wax rek di nga wax lu mel ni ki lu jëm ci lu mel ni machine ordinateur waaye lu jëm ci ay bagaasam waaye itam lu jëm ci itam am fond muy am koppar boo xam ne dina la mën a jàppale lépp bépp matériel boo bëgg a jënd jëfandikoo ko waaye bépp téere boo bëgg a jënd ngir dellu ca gën a yaatal sa gëstu loolee koppar googee jàppale la bu nga eggale ko loolee itam wax dëgg yàlla nekkoon na suñu jafe-jafe waaye itam ñu ngi ciy tàllal loxo képp koo xam ne indaka xuswatun wa sabq fi tariqil aw fi rixlati al baxs al ilmi ñu ngi la ciy tàllal loxo waaye itam day baax ci bindkat téere bépp boo xam ne bind na ko rek ba mu pare ba mu yemb mu am lu mu ko génnee muul ko tasaare ko ngir ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mën cee jëriñu ndax loolu rek moo ñu yëkkati ndax ñun dañoo gëm ne bu ñu dundee suñu dund gi te indiwuñu dara yokk dara ci diine ji waaye yokk dara ci xam-xam jële xam-xam fa mu nekkoon dina lew yeeyaat ko duggal ko ci xel nit ñi ñu dox wutale xam-xam comme ni ko Cheikh Muhammadul Muntaqa radiyallahu anhu di waxee yal na ko yàlla suñu boroom yokk wër guddal fan wi waaye bépp naal boo xam ne am na ko ci université bii ñu nekk muy université Cheikh Ahmadul Khadim yàlla suñu boroom mottali ko moom du dañ mukk di soññee ci jàng dem leen jàngi nga xam ne jàng moom moo yor réew gon day baax ci ki nga xam ne moom mooy gëstu def ay coonoom ba génne ba indi téere rek am koppar goo xam ne dina ca mën a jaar ngir tasaare xam-xam boobee waa dëkkam jëriñu ca waaye ñeneen ay nit jëriñu ca ngir barke boobee yàlla suñu boroom tasaare ko ci mbooleem jullit ñi nga xam ne dellu na ci seeni téere yër na seeni mbind waaye ñëpp jullit ñi nga xam ne doon nañ ko ñaanal waaye doon nañ ko soñ kon loolu itam ñu ngi ciy tàllal loxo ku nekk nga xam ne rawatina bindkat boo xam ne mu ngi ci am njàngam doon bindkat boobee bu génnee téere sax tuuti ma ne war nañ koo laaj fan la jaar bu génne ko xam ne téere bu toll nii nga génne ci ay téeméeri téere gon loolee du lu ndaw gon baax na daal di talal loxo ci képp kuy bindkat waaye képp koo xam ne xam-xam yitteel na rek ci yoon woowu mooy bu ñu bindatee ba pare rek am fond waaye am koppar goo xam ne dinañ ca mën a jaar ngir jënde ko waaye ngir muule ko téere boobee ngir tasaare ko waa jullit ñi jëriñu ci gon loolu moom laa doon jàllale soxna Jeynab muy loo xam ne ñu ngi ciy tàllal loxo ku nekk ndax koo xam ne mu ngi ci am njàngam mu ngi wéyal am njàngam kookee xamul kenn moo amul fan lay jële xaalis mën nañ ne day liggéey wala déet kon nag kook day sàkku waaye day yaakaar waaye itam day soxla woo lool koo xam ne dina ko mën a dimbale ndax am na yeneen di téere yeneen yoo xam ne bind nañ ko ba pare waaye am na lu ko téye génn muy comme muskila bi ñu wax gon ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp question bi am na solo ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Sëriñ Modou kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal kon bu ko defee fi ñuy tëjee mooy ci wàtteef la bokk ci képp koo xamante ni dangay sàkku xam-xam nga fàggu téere bii ndax téere bi kat njëriñ a ngi ci waaye itam barkee ngi ci comme ni ko Sëriñ Modou waxe dañ ciy profitoo di wax ne Sëriñ Modou kat gën naa feddali kóllëre ci diggante murit ak tiijaan donte sax moom murit la waaye teewu ko mu feddali cofeelam ci sang bi Cheikh Alhaji Malik radiallahu anhu bindab téere waaye dippee ko comme na nga xam ne noonu la bindee woon
xilaafu zahab mu dem sukkandiku ca mbind moomee kon loolu bu fekkee am na lu muy junjut lenn lu dut kóllëre gu rëy gi nga xamante ne ni nekk na ci diggante murit ak tijaan kon comme ni ko sëñ Modou waxe rek am nañu ay numéro téléphone yoo xam ne képp koo xamante ne nii rek bëgg nga ci téere bi wala nga bëgg ay leeral ci téere bi diñ ci mën a jokkoo ak ñun muy 78 306 23 07 78 306 23 07 wala nga wooñu ci 76 388 86 48 76 388 86 38 kon sëñ Modou bëggoon nañoo teewlu sa kàddu yu mujj. Cheikh Ndiaye waaye ak mbooleem ku yeewoo Kersek rek ñu ngi lay sant di la gërëm waaye di sant itam suñu baay bu baax di baay Aliou Mbaye nga xam ne fu ñuy demee rek di sakku ji xam-xam tàllal nañu suñuy yoxo mu ñaanal ñu waaye soññ ñu gën ñoo encouragé ci yoon wi ñu jëm waaye di ziyaarawaat bu baax di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo doon saytu téere bi ñu mel ni al ustaz Babacar Ngom ak al ustaz wala ak docteur Adama Tine waaye itam al ustaz Abdullahi Mbay nga xam ne moom itam ku jàmbaar la ci ñun ci côté bu nekk waaye itam di ziyaarewaat bu baax waaye di jaajëfal ki nga xam ne mooy suñu royukaay ci yoon wi Abu Madian Sohaybu Thiaw xam ne mooy jiite qismu lugha al arabiyya wa adabiya ci jaamiatu Cheikh Ahmadul Xadim waaye di saaraan di nuyuwaale sunu xarit sunu baay koo xam ne dañoo jël taf ñu ci boppam waaye itam lépp lu ñu soxla rek mu taxaw ci muy ak docteur Cheikh Ndiaye yal na ko yàlla suñu boroom gën a taxaw waaye gën a dëgëral taxawaayam yokk xam-xamam waaye gën a wéral cër yi gon itam noonu la ñuy def di nuyu bu baax fi nga xam ne fa la ñu nekk di jàng muy kër Ousseynou Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax nga xam ne kër la goo xam ne dañ ñoo yaatal ci lépp lu ñu yootu rek lépp lu ñu xool rek mu yaakaar ñu yaakaar ne dañ cee war a jot ñu gaaw jox ñu ko góor ñooñee kenn mënu leen a bàyyi ginnaaw buñ ca tuddee Daouda Sarr waaye tuddaata seeni soxna Awa Diouf waaye itam ak May Diop waaye itam ak Mbenn Diouf waaye di sant bu baax itam sunu maam nga xam ne moom itam dañoo taf ci boppam maam Say Guèye waaye itam ak maam May Ngom nga xam ne ñoom itam lépp lu ñu dem rek fépp fu ñu jëm rek mu ngi naan dina baax ñu ngi naan dina baax waaye di ñu ñaanal bu baax waaye gon ñu ngi leen di sant bu baax waaye di bëral cant waa télé bii nga xam ne ñoo ñu invité tey di waa BL2 TV nga xam ne ñoom itam fépp fu ñu yëngu rek ñu ngi ñëw lang ak ñun waaye itam di ñu bàyyee xel ci lépp gon ñooñu itam moo ñu leen naka bëral cant goo xam ne am na commencement waaye amut fu mu yem kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ku ñu tudd ak ku ñu tudd ci làmmiñ rek tudd nañ la ci xol kon yàlla nu yàlla suñu boroom defal tawfeex defal ñu tayseer waaye tasaare jàmm ci àdduna bi rawatina réew mi di Sénégal waaye yàggal fi xalifa général des Mourides xalifa général des Tidiane ak yeneen tariqa yi nga xam ne nekk nañ ci dëkk bi di Sénégal yàlla suñu boroom sàmm kilifa yi kon foofu la ñu wàcce suñu kaddu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Amin.